asalaamaaleykum waa Polygon House ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax di leen ziare di leen dalalaat ci kër gi tey nag indi wuñ leçon waaye dañoo indi loo xam ne dafa am solo lool muy asile. li tax ñu ñëw def ci vidéo di ci waxtaan mooy boo xoolee kër gi li tax ñu taxawaloon ko mooy yombal jàng espagnol ak anglais ba tax na ñi nga xam ne tey tukki nañ jóge nañ Sénégal dem si dëkk yooyu seen nekkin fa mën gën a yomb. waaye ci biir loolu dafa am ñoo xam ne yàgg nañ ñu di ñu contacter ñu leen di teg si yoon di leen jéem a dimbali liñ si xamagu si néew ci wàllum wut ay kayit wala jéem a légal fañ nekk ba ko defee liggéey dinañ ko mën a am nu mu gën a baaxee buñ bëggee dem Sénégal tamit dinañ mën di dem di ñëw te du leen amal benn du leen indi benn jafe-jafe ba tax na tey moo tax ñu ñëw fas yéenee waxtaan ak yéen li nga xam ne mooy asile, soit nga nekk États-Unis wala nga nekk Espagne wala beneen dëkk bu mënti doon. li ko waral mooy asile dafa doon loo xam ne droit la ñun dañ see am droit nit ak yelleef la boo xam ne déclaration universelle des droits de l'homme bu 1948 boo demee si article 14 bi moom moo fa tënk réew yi nga xam ne yépp ci lañ bokk xam nga ba tax na tey boo dégloo vidéo bi seetaan vidéo yi ba mu jeex incha allah dinañ ci indi leeral yoo xam ne yow tey lépp loo xam ne umpal na la ci wàllum asile dinañ la ci mën a indi leeral dinañ la ci mën a indil ay réponses yoo xam ne tey mën naa gën a leeral si sa bopp loo xam ne tey umpoon na la. kon dañ lay ñaan nga seetaan vidéo yi ba mu jeex bépp question wala commentaire boo ci am tamit mën nga koo bind ci suuf bu fekkee abonné woon tamit nga abonné bu ko defee yeneen vidéo yi demee nii wala yeneen vidéo yoo xam ne jëm ci jàngum anglais wala espagnol jaarale ko ci wolof am na nga mën cee bokk. kon ni ma ko waxee sànq rek asile dafa doon loo xam ne déclaration universelle des droits de l'homme bi 1948 ci article 14 bi moom moo ci tënk ay réew yu bëri muy doon loo xam ne tamit droit la si doomi aadama. tey boo xoolee ñiy jóge Sénégal jaar ci yoonu suuf bëri na pour dugg biir États-Unis bien vrai que ne Nicaragua sori na gars yi dañuy jël vol dem ba ay Costa Rica dëkk yi ñuy jaar bëri na Nicaragua Mexique wala xam nga yegg Mexique nag soog a dem frontière ba entre frontière États-Unis ak Mexique pour mën a dugg. am na ñoo xam ne tey jël nañ gaal yi risqué seeni vie dugg si gaal yi dem Espagne. am na ñoo xam ne tey daje nañ lañ ay 4 millions 5 millions fay nit mu jox leen mu jaay leen visa ñu jël vol dem dugg biir dëkk ba waaye tamit taxul ne dugg nga rek la nga doon uti am nga ko. lan moo tax parce que mën ngaa yegg en général visa yooyu ngay jënd wala dara 3 mois lay doon visa touriste boo yeggee bu 3 mois yi jeexee da ngay illégal waaye tey am na doxin yoo xam ne war nga ko mën a doxalee da tey balaa 3 mois yooyu mat incha allah yàlla mën na laa dimbali lu si bëri du la si fekk. comme tey boo jëlee dëkk bu mel ne Espagne soit nga jaar yoonu suuf wala nga jaar yoonu avion wala frontière maritime terrestre wala aérien ñett yooyu ñoo fi am. suuf nga mën a jaar wala si jaww ji wala si ndox mi bépp boo si jaar tey nga yegg. dañuy jël exemple avion par exemple parce que tey nekkul ne da ngaa fay am visa rek boo yeggee dañ lay bàyyi nga dugg. tey man ngaa yegg si gars yi ne saa yow laaj la parce que en général question bi ñu lay laaj lan moo doonoon say tànk si dëkk bi nga ne damaa ñëw tourisme wala damaa ñëw lii wala laa ñu tamponel la nga jàll. parfois ñu xool ne yow mii sa réponse yi wala di kiiwul ñu daan la fay téye avion bi la indi woon wala beneen avion boo xam ne mooy départ pour jëm Sénégal ñu dugalaat la si mu yóbbu la. loolu ñàkk xam sa àq ak yelleef moo ko waral te c'est parce que bu xasee demee noonu nga ne leen man asile laay ñaan amatuñ droit delloo la. lan moo tax déclaration universelle des droits de l'homme boobu noonu bu 1948 moo leen tënk si loolu noonu bépp mbindeef boo xam ne jóge réewam dem si beneen réew di ñaan asile amuñu droit retourner la automatiquement. tant que saytuwuñ yow li nga leen di wax ak li nga xam ne moo lay yëkkati xam nga ba tax nga jóge si réew ñëw amuñu droit delloo si. par exemple boo xoolee
avant élection yi bi Sénégal xawee jaxasoo saa waay Macky ku wax mu jàpp tëj gis nañ fi Ngagne Demba Touré jóge Sénégal dem Mali su neexoon waa Mali ñu ne non non pas su leen neexoon sax damaa juum amuñu si woon droit delloo ko lan moo tax parce que li ko yëkkati mooy opinion politique am bokkul ak opinion politique yi nga xam ne ñooy gouverner ba tax ñuy jàpp nit ñi di leen bunduxatal ñi nga xam ne bokkoon nañ parti tëj nañ dissoudre nañ parti ba ñu si bëri jàpp nañ leen tëj leen si prison yi moom mu xam ne moom mii tey bu toogee si lay topp ñu tëj ko mu daal di exilé wu dem Mali indi ne leen sawaay lii kat ak lii moo tax ma jóge sama réew gars yi xam ne lii lu yanu maanaa la ñu may ko asile mu toog fa ba saa bëggee dellu si waat mu dellu si asile tamit tey boo jógee di ko ñaan ci dëkk dangay am loo teg seen loxo soit yow am nga loo xam ne sa dëkk am na guerre wala ñu ngi la fay bunduxaataal goo xam ne tey par exemple mën nga say ñàkk sa bakkan wala tey sa opinion politique bokkul ak ya nga xam ne moo fay def wala yow am na loo xam ne moom nga gëm wala moom ngay doxale bokkul ak réew ma nga nekk la ñuy gëm ak la ñuy doxale bu ko defee tey soo jógee dem ci beneen réew di ko ñaan damay jël Espagne exemple parce que dafa bëri ñoo xam ne tey fa lañ nekk mais du Espagne rek Italie France États-Unis maanaam comme ni ma ko waxee sànq rek léegi nag ñoom tey nga ñëw Espagne avant nga yegg si ñu ne la noo sawaay la kii nii dañ leen nga ne asile ngay wut boobaa yow déjà jour boobu nga ko wax déjà ñoom si la ñuy jël say document enregistré lépp documenté ko daal lay bàyyi ci dëkk bi di nga fa am 6 mois minimum yoo xam ne ñoom dinañ moment boobu si la ñuy def processus di gëstu say document ak li nga xam ne moom nga indi ne moom mooy preuve moom nga leen wax ne moo tax nga jóge si réew bu fekkee ne si 6 mois yooyu ñoom li nga leen wax doy na leen ñu daal la may asile nga doon réfugié léegi nag réfugié boobu noonu maanaam dina dem ba benn jamono si lañ lay commencé defaral say kayit nga doon citoyen foofu noonu bu ko defee lépp loo xam ne espagnol bi mën na ko yow di nga ko mën di nga am passeport di nga mën di liggéey di nga mën xam lu si bëree daan da nga koy def di dem ak a ñëw bu fekkee ne 6 mois yooyu noonu mat na te ñoom joxaguñ la tontu dinañ la defalaat yeneen 6 mois kon li ma lay wax ne moom nekkul ne ala kulli haal ñoom mu neex leen wala mu naqari leen balaa ñu naan la déedéet dinañ ko teg fu leer mais nag problème bi mooy parfois nga ñëw ñu bàyyi la nga dugg xam nga léegi nag yow moment boobu nga dugg si xase dugg si dëkk bi rek 1 mois nga am pour ut rendez-vous 1 mois yooyu soo si amul rendez-vous rek yow déjà pour nga appliquer pour asile wala yu demee noonu day xaw a jafe si yow day metti lool léegi nag 1 mois yooyu li tax mu xaw a jafe mooy Espagne dafa saturé nit ñi dañ ba bëri ñi nga xam ne buñ jàpp ne Sénégal rek la tey boo demee ñi nga xam ne tey boo xoolee Colombie Mexique Venezuela nga xam ne daanaka amul dara amatu fa crise xam nga ñëpp génn nañu dem si yeneen dëkk yi di fa ëtt kii moo tax dëkk bi fees na fees goo xam ne comme boo ñëwee États-Unis rek fi mu toll nii tamit li fi nekk si nit dañoo jàpp ne Sénégal rek la mais du Sénégal kase dëkk yëpp nga jël Ukraine Inde dafa fees xeet gépp nga fi gis waaw moo tax day saturé benn instant boobu il faut nga ut ndimbal léegi nag li ñu leen di conseiller mooy déjà dugg si nga Espagne yaa ngi fi amagoo fi 1 mois utal avocat yooyu li ñu lay dimbalee mooy ñoom tey suñu wootee pour jël rendez-vous mu ngi mel ne tey nga bëgg a jël rendez-vous ambassade pour am visa gars yi ay 1 an lañ lay wax rendez-vous wala 2 ans wala yooyu te bala nga say jot mooy loolu léegi nag sax au moins sax foofu noonu yow boo wootee di nga am rendez-vous mais fii lii problème mooy doo jot maanaam appel bi day tellement saturé da ngay si ñoom dañuy xëy toog di woote ba sonn bàyyi léegi nag yow pour nga mën a am rendez-vous boobu li ñu lay conseillé mooy nga wut avocat yi li ñuy def mooy tey bu ñu wootee jàllul ñoom dañuy bind email boobu noonu mooy wane ne yow kat avancé 1 mois yi jeex tàmbali nga sa processus bien vrai que ne amagoo rendez-vous mais processus bi dugal nga ko à travers avocat yi ñoom dinañ la jox copie email boobu tey ngay dox si dëkk bi tey bu la police ne la hey
ana say kayit wala dara nga ne ko maa ngi nii asile laay wut samay avocat ñu ngi si liggéey amaguma rendez-vous bu ko defee ñoom avocat yooyu noonu yëpp dañ koy leeral ci email bi mu mën laa dimbali bu ko defee yow saa yu demee ba sa rendez-vous am mu mën a yomb si yow parce que am na dëkk yoo xam ne si Espagne bien vrai que Espagne la mais dëkk bu nekk ak na nga xam ne moom lay doxalee wàllum immigration tey am na dëkk yoo xam ne par courrier email lañ koy def mën nga leen a bind email loolu moo gën a tee neex parce que soo bindee email rek ñoom email bi ñu lay tontu ala kulli haal day am rendez-vous waaw moo tax email bi moo gën a neex mais ñi koy dëkk yi koy def bëriwul mais yeneen dëkk yi nga xam ne appel lay def pour nga jot leen bañ jox la rendez-vous moom mooy jafe moo tax nag boo amee avocat mën na laa dimbali si yooyu soit nga jaaree si yoonu suuf mais ñi nga xam ne nga jaaree si yoonu suuf wala nga jaaree si yoonu avion mais tey ñi nga xam ne dañoo jël gaal ñooñu tamit yàlla dana dimbali lu si bëri daanaka suñu yegsee rek si leen di jël teg leen si yoon parce que booy xool tey ñi nga xam ne dañoo jaar si gaal yi tey bala ñoo egg si Espagne sax bu leen Croix-Rouge wala dara séenee garde-côte yi bu leen séenee nga xam ne lii kat bateau la ay nit a si nekk ñoom dañuy dem fekk leen indi leen ñi si yelloo ay faj wala ñu leen toppatoo ñi si xaw a feebar wala néew doole wala Croix-Rouge nga fa toppatoo leen si camp yi xam tee leen fa ba nga xam ne coono yi wàññeeku na ñu commencé leen jël benn par benn di leen enregistrement boobu mooy doon yoo xam ne ëllëg mooy doon seeni rendez-vous bu ko defee ñu mën a xool nan lañ def pour ñooñu ñu mën leen a légaliser ñu mën a ami kayit si dëkk bi kon boobu ñoom daanaka loolu mën na leen a dimbali ki nga xam ne tamit dafa ñëw ñu nar ko téye si aéroport bi mu wut asile kooku tamit mais ki nga xam ne dafa ñëw dugg amul benn problème kooku pour mu mën a am rendez-vous parfois day xaw a jafe moo tax ñu leen di conseiller ñu wut am avocat boo xam ne dina leen mën a dimbali teg leen ci yoon ba nga xam ne tey rendez-vous dinañ ko mën a am mën a nag tombali procédure bi nag bu fekkee ne tey dangaa nekk si dëkk boo xam ne déggoo làkk ba wala yu demee noonu day xaw a jafe moo tax tamit ala kulli haal avocat bi mën na leen a dimbali si lu bëri ñi nga xam ne tey dañoo yegg si jaare si gaal yi wala yu demee tamit am na ñoo xam ne ay volontaires yoo xam ne dañ fay liggéey ñoo leen di dimbali si wàllum tradition yi am na ñoo xam ne dañ leen fay jàngal espagnol am na ñoo xam ne tey xam nga dinañ leen dimbali am lu ñu leen di jox bu weer wi dee bëriwul waaye pour ñu xaw see kii jàpp en attendant lijjanti bi sotti mais terewul yow doo bàyyi da ngay continuer rek nekk si seet ndimbal parce que comme ni ma ko waxee rek ñoom ala kulli xaal dañ koy def parce que dañoo tënku si loo xam ne buñ ko defoo rek yoon dal seen kaw tey mënuñoo jekki di ñëw ne ñii fi kii yëpp dañ leen di delloo refoulé leen am nay jamono ñu daan yegg kii gars yi jàpp leen refoulé walla loolu li ko waraloon mooy suñu gouvernement yi ñoom si boppam ñoo si àndoon xam nga ñoom ñoo si àndoon ñu delloo si wat gars yi mais tey Espagne par exemple wala États-Unis mënta ñëw rek tël rek ne gaare avion daal di jël gars yi delloo leen bu ko defee bu boobaa déclaration universelle boobu ma leen waxoon da leen di ñëwaat dalaat seen kaw. léegi nag disons am nga avocat xam nga mu dimbali la si procédure bi ba nga am rendez-vous pour dem entretien yëpp wala amoo avocat mais yow am na yoon yoo jaar wala dimbali nañ la ba nga am entretien rendez-vous ba nga xam ne xam nga bala nga am entretien rendez-vous bi ñëw na léegi si ngay war a demee def entretien léegi nag par exemple parfois nit ñi dañuy gis police di tiit wala dara wala ñu ne la police ngay dem pour déclarer ne dangaa bëgg a ut asile wala dara nga jàpp ne boo demee dañ lay sonal non duñ la def dara police li muy def mooy sa déclaration bi ngay indi te par exemple tey nga dem ñu sàcc sa téléphone wala dara xew wala dara nga dem def police déclaré ko ñoom ñu jël déclaration bi yóbbu ko ci commission spéciale boo nga xam ne ñoom ñooy saytu wàllum lu jëm ci wàllum réfugié wàllum asile ak yooyu noonu police yoonam nekku ci moom li muy def mooy jël nga déclaration yi parce que foofu nga mën a jaare ci ñoom mënoo dem ci commission spéciale bi directement di def say déclaration wala dara police googu nga xam ne nag fa nga dem ñoom ñooy jël li nga déclaré yépp daal di koy jébbal ñi nga xam ne ñoom ñooy saytu loolu pare nañ ci xam léegi nag suñ ko jébbalee ñi nga xam ne ñoo koy saytu xam léegi nag foofu ngay mën a dem ñoom fa ngay amee entretien bi mooy comme ni ma wax sax moom ngay toog ak ñoom ñu lay laaj bu fekkee am ngay preuve
par exemple parfois mën ngaa yor ay photo mën ngaa yor ay vidéo wala indi dara loo xam ne moom ngay teg seen loxo boobaa moo gën waaye bu fekkee amoo ko tamit amul problème expliquer yow lan moo tax nga jóge si réew ak lan moo tax nga ñëw di ñaan asile bu ko defee ñoom suñ paree si loolu nekkul ne dañuy pare ñu ne la demal non dañ lay jox lu ñuy wax carta blanca benn papier la bu weex comme genre carte la bu weex carta blanca boobu noonu à partir de 6 mois rek yow da ngay mën a commencer liggéey xam nga parce que procédure bi mën naa dem 1 an ba 2 ans mën na koo romb sax amul date limite boo xam ne par exemple dañ naan la benn 1 mois la wala 2 mois non mën naa dem 1 mois mën naa dem 1 an mën naa dem 2 ans mën na ko romb léegi nag yow moo xam ne mënuñu la téye si dëkk bi noonu nga toog liggéeyoo di xoolee xëy toog di ngoon suba ngoon te sa nga am ay soxla wala dara léegi nag pour mu yomb ñoom dañ lay bàyyi nga liggéey autorisation boobu pour yow carte blanche boobu noonu à partir de 6 mois da ngay mën a commencer liggéey xam en attendant ñoom ñuy saytu la nga xam ne moom nga leen teg seeni loxo pour dinañ la may wala déet léegi nag 6 mois yooyu su fee carte blanche boobu yaa ngi koy liggéey bu amee 9 mois da ngay demaat beneen entretien pour ñu renouveler carte bi mais bu boobaa duñ la joxati carte blanche dañuy jël carte blanche bi jox la tarjeta roja maanaam carte bu rouge lañ lay jox boobu xam nga bu weex bi da ngaa toogoon 6 mois pour mën a commencer liggéey mais très aussi 6 mois yi ngay commencer toog di liggéey tamit ñoom duñ la seetaan mais nag léegi nag bi nga ñëwee ba commencer liggéey ba mu am 9 mois nga war a dem ñu renouveler la ko dootuñu la jox bu weex bi dañ koy dindi dañuy jël bu weex bi jox la carte bu rouge boobu tamit da ngay continuer liggéey xam nga continuer liggéey en attendant ñoom it ñuy xool saytu li nga xam ne moom moo si am moom nga leen jox comme preuve wala moom nga leen expliquer ne saa yi man kat ba mu dëkk ba lii ak lii xam nga yaa xam nooy toje sa bopp jana pour man leen a convaincre que ne ñoom kat buñ saytoo lii wala lii dinañ si mën a sukkandiku daal di may jox asile xam bu ko defee foofu noonu si nañ dem ndànk-ndànk ñoom it di dem yow terewul yaa ngi nekk si dëgg bi di liggéey di dox say soxla waaw ñoom du leen yàqal dara si li nga xam ne liggéey bi nga xam ne commission spéciale bi nga xam ne ñoom ñooy saytu wàllum réfugié ak asile ak yooyu ñoom ñu ngi ciy liggéey pour mën a xool nan la ñuy def étudier li nga xam ne indi nga ko comme preuve wala étudier li nga xam ne wax nga ko xool lan moo xew ci dëkk ba xam nga yi su bëri moo tax day jël temps waaw léegi nag comme ni ma ko expliqué sànq yow fexe nga ba am rendez-vous def entretien bi ñu jox la carte blanche boo xam ne après 6 mois da ngay mën a commencer liggéey su amee 9 mois nga renouveler ko soo ko renouveler nag bu boobaa ñu changer ko def la carte rouge xam nga continuer liggéey ba ñoom ñu décider ne saa ñun kat def nañ suñuy gëstu kii li mu wax wala li mu ñu jox xam nga léegi décision bi lañ jël soit dañ lay may wala ñu bañ laa may léegi su fekkee may nañ la jox la asile bu boobaa dinañ la jox résidence boo xam ne 5 ans lay durer waaye du tax nga mën a dem sa réew lan moo tax parce que yow dangaa ñëw ne sama réew dama faa jóge ndax lii ak lii ak lii kat moo tax ma jóge fa boo tax ñu bunduxataal ma damaa wóolootul toog fa moo tax ma ñëw xam nga wax daal li nga xam ne yow moom moo tax nga jóge fa bañ ne la waa kon ko demee na noonu yow toogal fii jox nañ la 5 ans mais terewul tamit yow bu boobaa di nga mën a indi sa jabar di nga mën a indi sa doom muy regroupement familial mais bu dee ay papa ak yaay mag rek yooyu moom doo ko mën pour l'instant loolu nga mën a gun sa jabar sa doom mën nañ laa fekk si moment yi ñu la jox asile bi pour 5 ans parce que la moo tax genre yi demee noonu day mën naa yàgg mën naa jël temps 2 ans 3 ans 4 ans yooyu noonu xam nga léegi nag moment boobu ñu koy def yow yëpp yaa ngi ciy liggéey xam nga di participer si fay taxe yu demee noonu parce que foofu Europe moom ak États-Unis yooyu bokkul comme Sénégal am da ngay liggéey fay ko sa salaire te fii nii booy liggéey à chaque fois sa salaire dañ siy dagg taxe ak yëpp kon yaa ngi contribuer xam nga moo tax day doon lu ñuy leen di conseiller dès l'instant ñu jox leen carte blanche bi rek nga am 6 mois nga commencé mën a liggéey rek commencé liggéey parce que xamoo affaire mën naa teel a génn mën naa yéex génn mais en général day yéex léegi nag commencé liggéey
xam nga bu ko defee loolu noonu da lay permettre tey ëllëg su fekkee ne affaire bi favorableul may ñu la nga mën a defaat recours parce que boobu dinaa si ñëw mais moment bi nga xam ne may nañ la dinañ la jox résidence boo xam ne 5 ans la boo xam ne di nga si mën a indi sa jabar ak say doom pour l'instant xam nga bu ko defee yow nga continuer mais terewul tamit 5 ans yooyu noonu bu jeexee mën nga kaa renouveler waat mu doonaat yeneen 5 ans muy 10 ans normalement pour nga laaj résidence mën a doon espagnol yor passeport ak carte d'identité yëpp dañ naan 10 ans lay dem mais permettre nañ la si 5 ans yooyu noonu su ko matee nga daal di def demande pour am résidence doon espagnol yor passeport yor visa nga xam ne danga kii pas visa safra carte d'identité espagnol comme ni nga doone Sénégal nga doon ak espagnol boo defee ngay mën a dem Sénégal di ñëw dem beneen dëkk boo bëgg a dem loolu tamit am na si biir yooyu noonu yëpp tamit li ñu leen di conseil mooy boo si xasee ba dugg am avocat boo xam ne moom dina la mën a teg si yoon bu ko defee yooyu noonu yëpp ay détails yu ndaw la yoo xam ne danga koy mën a dem ndànk-ndànk di ko découvrir parce que comme ni ma ko waxee làkk beeg yooyu yëpp mën naa doon barrière doo mën a comprendre lan la fooy jaar wala mbir mi mën naa yomb lool mais mu compliqué ndaxte xamoo fooy jaar xamoo liñ lay wax kon yooyu noonu benn option boobu mën na see am ñu may la nga indi sa jabar ak sa doom continuer 5 ans yi mat moment bi ngay renouveler yooyu tamit nga demandé waat pour am résidence boo xam ne boo xam ne yow da lay permettre nga mën a doon espagnol carrément yor sa passeport yi nga xam da ngay mën di dem ak ñëw beneen bi mooy bu fekkee may ñu la comme ni ma ko waxee mooy tax importance bi liggéey boo moment ba nga xam ne jox nañ autorisation nga liggéey rek nga commencé liggéey ndaxte bu boobaa bu fekkee ne may ñu la mën ngaa def recours ak sa avocat ñu jox la li nga xam ne mooy raygo laboral loolu lañ ko tuddee lan mooy raygo laboral mooy xam ne yow mii kat nekkoon nga si réew mi di participer di liggéey yooyu amoo fi benn jafe-jafe kon may ñu la refuser mais mën nañ laa defal raygo laboral boo xam dina la permettre yow tamit joxaat la beneen papier boo xam ne moo lay permettre ñoom en attendant ñuy xool saytuwaat recours beeg yooyu yow da ngay continuer di liggéey lii différence bi nag fële moom mooy doo mën a dem doo mën a indi kenn tamit parce que mayeguñ la mais terewul espoir jeexul parce que yaa ngi kii ba léegi kon ba léegi continuer rek yàlla baax na saay ko suñ borom sottalee rek mu yomb kon day doon loo xam ne à chaque fois rek boo si xasee yegg si benn point bi rek boo amee avocat da lay dimbali te avocat bi mën naa bañ a jafe am na yu si bëri yoo xam ne sax ñoom ay volontaire lañ yoo xam ne ñoom dañuy nekk si association yu demee noonu di dimbali nit ñi si yombalal leen loolu bu ko defee ñoom li nga xam ne ay këyit la wala problème bu ñu fa mënti am mën a bañ a jafe si ñoom bu baax parce que dañuy xam ne tamit ñii amuñu benn moyen pour fay avocat wala dégg ñu làkk bi wala yu demee noonu kon il faut ñu am ñu leen di jàppale xam yooyu noonu organisation yooyu noonu dafay day bëri boo dëkk bu mel ne États-Unis fii wala yeneen dëkk ay Europe ak yooyu dafay bëri quoi ñoo xam ne dañuy ñëw di def te yàlla tax xam nga bien vrai que ay ONG la ñuy tudd mais dañuy dimbali nit ñi kon terewul yow bu fekkee bul ne man kat aw ma liggéey kon mënumaa jël avocat wala yoruma lu mu ko fayee wala lii wala laa non non yooyu am na nooy yoon yooyu jaar yooyu noonu yëpp mën naa yomb kon ni ma ko expliqué ci vidéo bi yëpp yaakaar naa ne boo ko toppee ndànk-ndànk yàlla mën naa dimbali tey même bu fekkee nekk nga fa ba 1 mois yooyu passé tamit bul décourager parce que 1 mois yooyu day tax rek mu gën a yomb maanaam mën naa processus bi mën naa bañ a yàgg mën naa def mais bu fekkee passé na tamit bul ne man kat kon sa waay man mooy loolu quoi jaru may sonn wala dara parce que tey mën ngaa am avocat boo xam ne mën na laa teg si yoon ba loolu noonu ñu fexe nuñ ko lijjantee parce que tamit nekkul ne rek buntu bii la bu tëjoo jeex na non non mbir yi wàllum yoon du doxee noonu à chaque fois rek am na yeneen ni ñu koy wax raccourci wala yeneen opportunité yeneen yoon yoo xam ne mën nga si mën a jaar pour li la rëccoon nga mën ko rattraper fële bien vrai que ne dina xaw a gën a gudd tuuti wala dina xaw a mën a gën a compliqué mais terewul yoon bi jeexul waaw kon tey mu ngi noonu mu doon loo xam ne dañoo dinañ si waxtaan liñ si xam lu mu néew bien vrai que ne nag loo xam ne dafa yaatu la lool sax waaw mënuñoo wax lépp man liñ si xam lañ leen expliquer waaw bu ko defee képp koo xam ne tamit am na si dara loo xam ne mën nga ko si apporter commentaire yaa ngi noonu wala laaj wala lu mu mënti doon rek ñun incha allah lépp leneen luñ si xamaat tamit dinañ ko indi képp koo xam ne def na si laaj tamit mu doon loo xam ne xam nañ ko dinañ si tontu buñ ko xamul tamit incha allah dinañ dem gëstu ji indi leen tontu yi parce que tamit mbir mi moom
comme ni ma ko waxee rek à chaque fois tamit ay loi la yoo xam ne tey nii sax bala maa pare vidéo yi di ko dugal mën naa am lu si changé bu boobaa tamit dañuy ñëwaat ne saa yi lii kat ak changement am na si ak léegi lii parce que ay loi rek la mën naa dem ba si benn 1 mois tamit changement amaat si wala yu demee noonu mais lu si am tamit rek comme que ay loi la lu si am tamit dañ koy waxaat nit ñi bu ko defee ñoom it ñu xam ne kat lii ak lii boo ko daan def nii nga ko daan defee mais léegi lii changé na lii moo si am waaw kon mu ngi noonu ñu ngi leen di jaajëfal bu baax a baax lépp loo xam ne tamit kii na dëgg na si ñu xam ne rek ñun suñu waay la waaye lu baax lañ si jublu daal ak leeral jërë ngeen jëf.